yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. jullit ñi ci bis yu tedd yi di shahru ramadan al mubarak dellu siwaat nañ ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne daayira muxaddamatul xidma moo koy taxawe fii ci jumaa ji ñu ciy jël ay tomb yu am solo di tomb yoo xam ne yu fasantikoo lay doon ci bis bu nekk ci waxtu wi. tey jii nag ñu jël tomb boo xam ne bokk na ci biir tomb yi nga xam ne yu gën a am solo la, muy mafahim fi xaajatin ila tasxiix, ay mbir yoo xam ne am na ay déggin yu ko nit ñi déggee te it jàpp nañ ne warees na ko mën a jubbanti. ba ca njëkk mooy ay almubaaya muy jaayante, ak al izn muy ndigal, ñetteel ba di alxidma muy liggéey. ki ñu war a defal waxtaan wi nag di sëriñ Afiya Ahmad Ñang, di ku ñu miin ci jataay bi, di ku ñu miin itam ci taxawe yu mel nii. ñu koy sant bu baax ci jàppandal gi. dana fas yéene jot li ko ci ñett tomb yooyu ay mbir. ba ca njëkk mooy mubaayaa moomu ñu waxoon, lan mooy dégginu mubaayaa. la ca tege muy mubaayaa ci lislaam mooy lan, ak mubaayaa ci muy jaayante ci ak taalibe mooy lan, maanaam jaayante ci murit gi mooy lan, ak tëggiin yi nga xam ne mooy tëggiini mubaayaa, maanaam waxin yi ñuy waxe mubaayaa ak jaayante naka lañ koy waxee, naka lañ koy defee ci waxin, ak solo si nga xam ne moom la mubaayaa am muy ak jaayante. loolu dina ko waxtaane ci tomb bu njëkk bi. ñaareel ba muy al izn di ndigal, dana xamle itam lan mooy ndigal ak fi muy bàyyikoo, ak tënk-tënki ndigal, ak atteb jëfe ndigal, lan mooy ab atteb jëfe ndigal. ñetteel ba muy bu mujj ba di alxidma, dana ci jottali ko lan mooy dëgg-dëggi alxidma, liggéey mooy lan. bu ñu waxee liggéey nag mooy liggéey ci yoonu yàlla, ak njariñ li mu am, ak yan yoon la am, maanaam ci yan lañ ko mën a jëfandikoo ci waxtu wi ñu toll. kon daal ñetti tomb yooyu am na ay tomb yu ndaw ndawaan yoo xam ne ñi ngi ci biir tomb yooyu sëriñ bi moom la fas yéene waxtaane. kon xëy na duñu guddal, dañ koy jox mu dugg ci biir waxtaan wi. kon sëriñ Afe, bismillah. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin at-tahirin wa man ittaba'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi, di leen ci ndokkeel, di jiital ci ndokkeel gi kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, xafizahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu wa tawallah. di am mbégte ci bokkaat ak yéen jotaay yu tedd yi ngir fàttalante ak laabirante ak leeralante
di sargal bu baax ak jaajëfal daayiratu muqaddamatul xidma ci njiitul sëriñ Afiya Buso imam ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci liggéeyub lislaam bi ci néegub yàlla bi te jotaay yi bokk ci biir liggéey boobee lépp fit ñi di ko def ci biir ndigal kon ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax di leen ñaanal yàlla gën leen a dëgëral saxal leen te musal leen ci pakk yeeg ndog yi te musal nu ci ni ko sëñ Asan waxee tomb yi ñu bëgg a leeralante tey jii jëm ci ñetti yëf muy jaayante ak ndigal ak liggéeyal yàlla te muy ñetti yu tomb yu jàppaloo yoo xam ne boo ci jógee rekk faw bi cees lay dugg mu doon ay tomb yu am solo ndax ni mu ko waxee am na ci yooyu dese naa leer ci ñu bari te muy lu war a leer ndax sunu taalibe ci la sukkandiku suñu digganteeg sëriñ bi moo ko jokkale kon dafa war a leer ndax ñu xam taxawaay biñ ci war ndax ñu matal ko moo tax kon tànn gi ñu ko tànn am na tawfiq ñi ngi ñaan yàlla ni ñu amee tawfiq ci tànn gi ñun ñii ñu ko dénk ñu war cee laabiranteeg bokk yi suñ borom defal ñu tam tawfiq googu jooju defal mbooloo méppit tawfiq yi dégg ak topp la gën a rafet ca la ñuy dégg ci tomb bu njëkk bi muy jaayante ci wax rekk ci làkk yu ñuy waxante bis bu set li muy tekki mooy weccee ma am lu ma soxla nga yor ko nga am loolu soxla ma yor ko ñu weccee ko nga jox ma sa yëf ngir ma jox la sama yëf moo xam la ñuy jokkalante ñoo bokk wenn xeet walla bokkuñu ko loolu moo tudd jaayante ci làkk ci wax rekk nii bu ñu ko waxee bu dee ci diine bu ñu nee jaayante dafa am ñaari maanaam mu njëkk mi mooy mën nañu ko tudde xaqiiqa maanaam mooy dëgg-dëggi maanaam mi ñu njëkk a dégg ci baat bi mooy jaayante googu ñu waxoon te mooy weccee ay mbir bu weccee ga bu amee ci biir ay marchandise ci matériel ci ay yëf yu ñuy jariñoo weccee ga bu jëmee ci ay yëf yu ñuy jariñoo yu ñu mën a laal te dëppali ko charte yi lislaam tëral ci weccante gu mel noonu loolu moo tudd njaay walla jaayante ci sharia te mooy njaay mi ñuy defante ci diggante kiy jaay kiy jënd bis bu set di ci faj suñu yitte loolu saa yu ñu waxee jaay walla jaayante maanaam moomu lañuy njëkk a dégg ci diine kon mën a jàpp loolu mooy xaqiiqa ci jaayante waaye am na neen maanaam muñ koy faral di jox moo xam ne maanaam mu njëkk moomu sorewuñu te am nañu lu ñuy boole lu leen boole ñu mën koo tudde majaaz walla waxiin
loola mooy kóllëre gu ñu fas ak yàlla ci jëf lu ñuy sàkku ku ko jëf mbaa bàyyi lu ñuy sàkku ku ko bàyyi. nit ki nag fasante yàlla kóllëre na ci lii danaa ko def te fas ma ko yónnee ba bu dee ca lañuy jëf la walla lii fas naa yéene duma ko def maa ngi jaayante ne duma ko def bàyyi naa ko. kon loolu fasante kóllëre googu nag dañ koy seereel ku fi nekkal yàlla. ñu jiitu ci ñi fi nekkal yàlla mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba mu fi nekkee moom lañ daan jaayanteel mbaa ndawam. bu fàddoo bët yi ki fi nekkal diine di kilifa ak jullit yi moom la ñuy defanteel jaayante googu mu seereel ko yàlla nangul ko ko. waaye jëmmi jaayante gi moom te mooy fas kóllëre gi yàlla lañ ko fasal. inna allazina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innamaa yankusu ala nafsihi wa man awfa bimaa aahada alayhi llaha fa sanutiihi ajran azima. yàlla daa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ña jaayante woon ak yow ca barab ba ñuy wax Xudaybiya yàlla ci boppam lañ doon jaayanteel. yàlla lañ jaayanteel dangaa doon nangul yàlla jaayante gi rek. kon dafa mel ni jëmmi loxo yàlla moo doon tege ci seeni loxo. sa loxo ya nga xam ne ñoom dañ doon fab seen loxo di ko teg ci say loxo dafa mel ni sa loxo boobu loxo bi yàlla la fay jëmmal. kon kiy jaayante yàlla la fasal kóllëre moo tax mu ne ku firi kóllëre gi mu jaayante yàlla ku matal la njëkk a wax ku matal ndax matal lañu séentu. firi moom accident rek la war a doon lu xew la lu wërtoon a xew. kon ku matal lam jaayante yàlla waaw kon ku firi kóllëreem ak yàlla boppam la ko def waaye ku matal nag lam jaayante yàlla am na pay gu rëy gu ko ci yàlla di fay. kon jaayante mooy fas kóllëre ak yàlla ci fas yéene def ci dogu ci def lu yàllay sàkku ku ko defal walla fas kóllëre ak yàlla ci bàyyi lu mu bëgg ku ko bàyyi. jaayante ga nag maanaam fasum kóllëre ma nga seereel ko jëmm ju fi nekkal yàlla jaayante kooka mu nangul ko yàlla seereel ko ko. loolu mooy jaayante. meneen maanaam yi ñu ciy dégg ci jaayante nga xam ne suñu waxee jaayante te jublu ci maanaam moomu su boobaa waxiin lay doon. waaye am na lu ko boole jaayante gu jëkk ga ndax weccante di cee am. yow mi jaayante am looy def kon yaa ngi joxe ka ngay jaayanteel am lum la dikk moom it kon ma ngay joxe. moo tax alxuraan di wax ne inna Allaaha ishtara min al-mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabiilillaahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluun wa'dan alayhi haqqan fi tawraati wal injiili wal qur'aan wa man awfaa bi ahdihi min Allah fastabshiruu bi bay'ikum allazii baaya'tum bihi wa daalika huwa al-fawzu al-aziim. fii yàlla dafa wax ne yàlla jënd na ci way gëm ñi seeni bakkan ak seeni alal nga xam ne kon ñoom la ñu joxe ñoom ñi jaay mooy seen bakkan ak seen alal. leen yàllay jox mooy aljanna. kon weccee gañ waxoon te ci wax ci njaayum zahir
ñëw na ci njaayum maanaam yi ñu wax kon am na ñaari maanaam yi am na lu leen boole kon xaqiiqa la fële di majaaz fii bu fekkee man su ko jàppee noonu muy loo xam ne kon lu sax la ci lislaam ci alquran ak sunna ñu jëf ko ci jamono yonent bi ay yoon yàlla dafa jàpp ne jullit yi bu ñu xasee wax ne gëm nañ yàlla seede nañ ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul yàlla Seydina Muhammad yàlla ko yónni fas nañ kóllëre ak yàlla ci lu mu leen digalati danañu ko def lu mu leen tereeti danañu ko bàyyi kon dañoo jaayante jëm ñu tudd ñaati baat seede yi rek ak jaayante lañ ko jàppe moo tax alxuraan di wax ne wazkuru ni'matallahi alaykum wa misaaqahu alladi waasaqakum bihi iz qultum sami'na wa ata'na wattaqullah inna allaha alimun bi zaati sudur yéen ñi gëm fàttaliku leen xéewalug yàlla gi mu leen defal te mooy lislaam ji mu leen indil diine lislaam ji mu leen jox nga xam ne xéewal la ci yéen bu ngeen ci tënkoo seen dunduk àdduna dana neex ngeen texe bu ëllëgee xéewal googu xéewal magu ko fàttaliku leen ko kon bu leen ko yàlla joxee fàttaliku leen yàlla baaxee na leen ngeen téye ko waaye kóllëre gi ngeen fasante yàlla dee leen ko fàttaliku ba ngeen waxee ne bu leen yàlla digalee da ngeen ko def bu leen teree da ngeen ko bàyyi mu wax ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam gëm na li yàlla wàcce ci moom mu jóge ci boroomam way gëm yépp it gëm nañu ni loolu ni mu ko gëmee ñoom ñépp ñu bokk gëm yàlla ak i malaakaam ak i téeréem ak i yonentam te duñ ci wut xaj ak seel yonent yépp la ñuy gëm duñ weddi benn ñu wax nag ne ginnaaw ba ñu gëmee ñu wax ne kon ginnaaw gëm nañu yàlla ne mooy seen boroom gëm ne Seydina Muhammad moo ko yónni di ko jottaliloo ay ndigalam ak i tereem kon lu leen yàlla digalati mu jaar ci yonentam danañ ko dégg danañ ko jëfe te jëfe ndigal day yóbbaale bàyyi tere kon jëmmi gëm rekk yàlla bu dëggoo ci xol ak jaayante la ndax kóllëre la bu jullit bi fasanteeg yàlla ci ne lu mu ko digalati mu def ko lu mu ko tereeti mu bàyyi ko kon jullit yépp fas googu kóllëre bañ gëmee yàlla rekk ñu dellu ko jëfeeti ci ay yoon mbooloo ma jóge woon Yasriba ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee Màkka di tàmbali woote lislaam te amagul te dëgëragut di jànkoonteeki jafe-jafe moo koy gëm ñi ca Màkka mbooloo ma ñëwoon taseeg moom mu waxtaan ak ñoom xamal leen gaaral leen lislaam ñu nangu ko gëm ko dañoo jaayanteeg moom ci ne ko bu ñu delloo fa ñu jóge woon daañ jotli sa diine ji daañ ci sax te dañ ko jotli yaatal ko foofee kon ñooña ñooy kuréel ba jëkk a jaayante ak yonent bi ci lu mel noonu ca Makka ca déwén sa mbooloo mu gën a bari ñëwaat jógewaat Yasriba boobu dëkk ba tuddugul Madina al Munawwara ba njëkkee ñu jaayante waat ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ne ko nag dañ lay ñaan nga ñëw suñu dëkk ñu fat la ginnaaw dëkk bii nga ganee àdduna fekk fi baax xajoo wuñu la ñun mën nañ laa xajoo ñëwal ñu ngi jaayanteeg yow ci ne boo ñëwee daañ la fat dañ la dimbale te ku dal ci sa kaw ñu dal ci kawam
ñu jaayante ak moom loolu itam di ak jaayante. ca Xudaybiya ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Madina ànd ak mbooloo mu bari ci ay jullit bëggoon a umra ji Màkka ba mu demee ba barab bu ñuy wax Xudaybiya ci wetu Màkka mu yónni Seydina Usmaan ibn Affan ca Màkka ne ko waxal waa Màkka ne leen maa ngi ñëw jëm si ci biir dëkk bi waaye jàmm ma yëkkati damaa ñëw ngir umra xeex yëkkatiwu ma nañ ko xamee noonu kon maa ngi ñëw waaye damay umra. ba ñu demee ay xabaar yu wérut siiw ci ne rey nañ Seydina Usmaan bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee ca Xudaybiya ne bu fekkee wax jooju wér na xeex yëkkatiwu ma woon maa ngi yéen itam ba ñu jóge ci dëkk ba waxuma leen woon dañuy xeexi waaye bis ni ki tey nag ci waxtu wii jël naa dogu naa ci ne bu lii amee danaa xeex ak waa Màkka maa ngi ko jaayanteeg yàlla ku ci nangoo ànd ak man dikkal jaayante mbooloo ma fa nekkoon ñépp a jaayante ba mu des kenn Seydina Usmaan moo ko fekkewutoon Yonent bi jaayanteel ko jaayante googu yàlla wax na ne ña ko defoon ñépp yàlla gërëm na leen laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim bàyyi ba jeex loolu tam ak jaayante guñ jëf ci lislaam moom la ñuy faral di wax bay'atu ridwaan am na geneen jaayante goo xam ne jigéen ñi ñoo ko defoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Madinatu Munawwara ay yëf yoo xam ne dañoo jaayante Yonent bi ne ñoom dootuñ ko defati te muy yu siiw yu ñu daa def ñu jaayante Yonent bi ne ko dootuñu ko defati mooy ne dootuñ bokkaaleeg yàlla dootuñ sàcc dootuñ njaaloo dootuñ jur ay doom ba noppi di ko rey dootuñ nekk ci buumuk sëy di séq ak góor gu leen daganut di ca am doom di ko askan ci seeni borom kër yi leen yor te fekk juru ko te itam dootuñu def lañu daa def buñ masaa am ku faatu mooy di ñuy wax déjjitu mooy di yuuxu di jabbutu di dagg seeni létt ka dagg seenu yaram ak a waxi saalit ñu ne dootuñu defati loolu yëpp ñu jaayante yooyu yëpp dootuñu ko defati yàlla wax Yonent bi ne ko bu jigéen ñëwee ne dañuy jaayante yow ci ne yii dootuñu ko defati jaayanteel ak ñoom te jéggulul leen yàlla yaa ayyuhan nabiyyu izaa jaa'aka al-mu'minaatu yubaayi'naka alaa an laa yushrikna billaahi shay'an wa laa yasriqna wa laa yazniina wa laa yaqtulna awlaadahunna wa laa yaatiina bi buhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna wa laa ya'siinaka fii ma'ruufin fabaayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafuurun rahiim. kon gii jaayante bàyyi la jaayante du ma def jaayante yi jiitu jaayante danaa def kon da ngay jaayante ne danaa def mbaa ngay jaayante ne du ma def lu mu ci mën doon kóllëre goo fasante yàlla ca la nga wax. loolu ay jaayantal yu xewoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na yeneen xeeti jaayante yoo xam ay benn ñoo ko doon def ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay mbir yoo xam ne seen diggante ak moom la. kon rek jaayante daal mbir la mu ubbiku moo xam jullit bu mu soob mu seet lu ko soob ci mën a jaayante ci def mbaa ak ba mu ne jaayante ne dana ko def mbaa jaayante ne dana ko bàyyi kon du lu ñu tëj kon jaayante daal lu dagan la lu dagan mooy lu ñu ubbi rek bara bu la neexee def bu la neexee bàyyi ca mbir ya nga xam ne néewuñu faaw ngeen def ko ca kon lu ñu ubbi la. bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wujjee boroomam Seydina Abubakar wuutu ko mbooloom jullit ñépp jaayante nañoo moom ci ne ko def nañ la ngay sunu kilifa taxawee taxawaay yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca la nga ca la ca yeyoo la ca méngoog sa jëmm kon loo ñu digal danañ ko def loo ñu tere danañ ko baax fas nañ leen ànd ak yow ci topp sa ndigal ak bàyyi sa tere ku wutooti ku jiitee te jullit yi rek mbooloom jullit mi jaayante ak moom ci ne ko jàppal nañ ne ngay sunu kilifa
boo ñu digalee ñu def boo ñu teree ñu ba. loolu mooy jaayante kon ay misaal la ci ay jaayante yu amoon ci lislaam ñu déggee ci ne jaayante kon xeet yu bari bari te mbir mu ñu ubbi la mu mën a yaatu mu nit di mën a def ci ay mbir yoo xam ne mën naa am bokkut ak yañ jotoon a def ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee la ñuy jaayante du doon loo xam ne bàyyi lu ñu war a def la mbaa def lu ñu war a bàyyi la bu dul loolu rek ubbi nañ bunt bi ku mu soob jaayante lu la soob ci yi nga xam ne jaayante ko dagan na. loolu moo tax sëriñ bu mag bi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi bi mu ñëwee am ndigal ci boroomam mu jaar ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam ci mu liggéeyal ko moom yàlla akub yonentam ci yeesal diine mu am yoon wu ko yàlla tànnal ci liggéey boobu moom it mu wax ne ku bëgg a ànd ak moom ci liggéey boobu da ngay jaayante ànd gi da nga koy jaayante. kon mu indi loolu kon moo indi jaayante ci yoonu murid. kon jaayante ci yoonu murid mooy da ngay jaayante ne fas nga yéene ànd ak sëriñ bi fasanteeg yàlla kóllëre ci ànd ak moom mii ko fi nekkal yaa ngi fasante yàlla kóllëre ci ne da nga ànd ak sëriñ bi ci yoonu yàlla lum la ci digal da nga ko def lum la ci tere da nga ko ba nga jaayanteeg moom na julli de daan jaayanteeg seen kilifa ak diine gu mag saxaaba yi daa ko jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu mooy jaayante ci yoonu murit mooy nit kiy dugg ci yoon yi war a bokk ci mbooloo mi ànd ak sëriñ bi day jaayanteeg moom ci ne dana ànd ak moom ci lu mu ko digal mu def ko lu mu ko tere mu bàyyi ko. jaayante googu nag moom la murit yi tuddee jébbulu. booy gëstu rek yow nag ci xam-xam di ci bind maa nga di ci wax boo xoolee li ñuy wax ak lañu bind dana am tuuti ak woroo goo ci gendiku doonte des na leen mën a boole. ndax buñ dee xool ci mbind ci li sëriñ bi bindal boppam di wax ak yàlla mbaa muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbir moomu baat ya ngay gis muy jëfandikoo du bokk ak baat yi ngay dégg mu siiw ñu di ko wax ci mbooloom ci biir mbooloo yi. loolu lu ñu seetlu la baatub jaayante murit bi buy dugg ci du wax baaxoo wuta wax naan maa ngi jaayante waaye day baaxoo wax ne maa ngi jébbalu. yow nag bu fekkoon ne mbind ngay xool doo gis ci mbind mbaa man laa wax de man gisuma ci mbind fu sëñ bi bindee baat biñ baaxoo wax nii mu bind ko noonu wax ne képp kuy ànd ak man waxal lii ab siixa waxin bu mu digle bind ko cib téere ne kuy dugg ci yoon waxal lii gisuma ko. waaye nag la muy wax moom ci googu wet ci digganteem ak yàlla ak yonent bi loola moom gisees na ko. lañ gis muy wax nag ak liñ dégg nit ñiy wax waxin yi du benn donte maanaam yi mën naa nekk benn. buñ fekkee ne ci moom ci boppam la moom sëriñ bi saa yu waxee baatub jébbulu ci yàlla la koy jëmale. bu waxee yàlla la cay waxal aslamtu nafsi
li rabbin la sharika lahu maa allazi mën naa wax xubbuhu aqsa maramaati wala madxuhu shar'i wa aadaati wala yu mel noonu ndax xam aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa allazi tudd yonent bi aslamtu nafsi li rabbin la shabiha lahu aslamtu nafsi li rabbin la nazira lahu aslamtu nafsi li rabbin la ibtidaa lahu aslamtu nafsi li rabbin la intihaa lahu aslamtu nafsi li rabbin la mu'ina lahu aslamtu nafsi li rabbin jalla an mathalin aslamtu nafsi li rabbin jalla an gharadin aslamtu nafsi li rabbin jalla an waladin aslamtu nafsi li rabbil alamin bima muhammadin xayri man yati xayri man walla wa man yaati nga xam saa yu waxee baatu jébbulu yàlla la ci yàlla la koy def maa ngi jébbal saa bopp yàlla mi mel nangam ak nangam mbaa mi jomb nangam ak nangam ànd ak ka mu yónni ànd ak ka mu yónni tam mel nangam ak nangam mbaa mu am nangam ak nangam mbaa sama diggante moom di nangam ak nangam loolu la ñuy gis ci mbindam bu waxee jéblu rek yàlla la koy def ci yàlla la koy def ànd kook ànd ak yonent bi ci yoonu yàlla woowu nag bu fekkee ne nag yonent bi lay waxal baatu jaayante lay jëfandikoo ubaayi'ul yawma ar rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa maa ngi jaayanteeg yonent bi yàlla tànn fas ko yéene liggéeyal te ñaan yàlla matal may ma mën a matal kóllëre gi may fas ci jaayante gi baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muxtasiba ba ma àggagul ci jàkkaarloo jëmmi yonent bi ci sama bët damaa jaayante woon na moom ci sama xol fas ko yéene liggéeyal ngir yàlla baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa xawli fajara jaayante na maa ngi moom ca ron garab ba ca géej ga nag ci sama wet di duusu ay nit ñu bon wër ma nekk ci lu bon baayaatuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawli barara jaayantewaat na maa ngi moom ci barab boo xam ne ay jullit a fa nekk ci jéeri fudul géej ci ron garab ga ci ronu garab ba tey ci jéeri ñu baax wër ma nekk ci lu baax loolu lañ gis ci bu dee bind bu tuddee baatu jébbulu ci yàlla la koy jëmalee waa di koy wax ne nag mi ngi ànd ak yonent bi nag ci yoonu yàlla mi muy jébbal boppam bu dee wax nag jaayante nag yonent bi lay wax ne moom la koy defal fas yéene ànd ak moom ngir yàlla ci loolu la wax ji mu wax ne billahi allazi la ilaha illa huwa xayaati wa mamaati xarakaati wa sakanaati maa sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam foofu itam bi mu giñee ci yàlla ne sama dund ak sama génn àdduna sama yëngatu sama dal waxut ne de li maa la wax maa kon da ko jébbal yàlla ànd ak sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii la ñuy gis ci am mbindam li ñuy dégg nag ci bi ñu xàmmee ba nëga ni ñu di ko toxalante ci kuy dugg ci yoon wi mooy da ngay wax ay baat yoo xam da nga naan am na ñoo xam dañu naan nee nañu da ngay wax ne
jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira loo ma digal danaa ko def loo ma digal loo ma tere danaa ko bàyyi. mu niru ne bu ko sëñ bi bindul ci téere boo xam ne man sama bu ko bindul ci téere mbaa man àggaguma ca itam ña ko jëkk def moo leen sa baat ya ñu ko defee moo leen ko sax bañ ko ne ku bëgg a ànd yow nu muy def moo leen di wax ne wax leen nangam ak nangam ak nangam liñ mën a waat te biir ñëpp mooy baati jébbalu moom suñ bee koy sax moo ko sa taalibe ya ñu wax baat yam leen sax kon su fekkee ne ni ñu ko dégg ni mu yegsee ci ñun noonu la jógee woon ca moom ni mu yegsee ci ñun bu fekkee noonu la jógee ca moom bu ko bindoon nag ci téere moom ñu mën a gam-gamle li yegsi ak lam bind waaye gisuñ bind mi waaye bu fekkee ni ñu ko déggee ni la yegsee ci ñun mooy nii jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira yow mi nga xam ne yaay ki ma bëgg a àndal sëriñ bi loo ma digal danaa ko def loo ma tere danaa ko bàyyi. su boobaa jébbal kon nit kaa ngi jébbal boppam ki muy bëgg a àndal su boobaa loola jébbalu la waaye làmboo nag jaayante da koy làmboo. jébbalu nag mooy nga bàyyee sa bopp ak nit nga bàyyee sa bopp ak jëmm bàyyee ko sa bopp doo amuk bëgg doo amuk bañ danga koy bàyyee sa bopp rek doo bëgg doo bañ doo xam doo wut doo làmb doo seet fu ñu la jëmale rek foofu ngay jëm lu ñu la wax rek ngay def lu ñu la tere danga koy ba mu mel ni kon boo bëggoon a firi baat yi ma wax ci arab mën ngaa wax ne istaslamtu laka bi tarkil ixtiyaar fi jamii al umuur al mutaalliqati bi dunya sawaun al mutaalliqatu minha bi dunya wal bi diini aw al mutaalliqatu bi diin bi diini aw bi dunya ma amartani af'alu kulla ma amartani bihi wa sa amtasilu kulla ma sa ta'muruni bihi wa sa antahi an kulli ma sa tanhani anhu mooy bàyyee naa la saa bopp amatuma tànn ci sama mbiri bopp sama mbir yi aju ci sama àdduna yaa ma ciy tànnal la may def sama mbir yi aju ci sama mbiri diine yaa ma ciy tànnal la ma cay def loo ma ci wax rek loolu lay def loo ma ca tere loolu lay bàyyi. loolu su boobaa day am solo lool ci ki bëgg a ànd ak sëriñ bi koy tarbiya mu wax loolu maanaam mu jébbal ko boppam mu bàyyee ko boppam ndax ci tasawuf mooy xam-xam bi jàngale ak taalibe dañoo wax ne ab taalibe moom balaa ak àndam ak sëriñ baa sotti da koy bàyyee boppam maanaam day jébbalu day bàyyee boppam ak sëriñ bi muy àndal wakkun la da cheikhi ka maytin wudia bayna yaday gaasilihi tantafia boo nekkee ci sëb sëriñ yow taalibe bi melal ni néew buñ tëral ci kanam ka koy sang loolu waxi sëriñ bee moom mu waxaat ne tuxale ko ci waxi gaa yu baax yi wakkun wa in saada al maqduru aw saaqaka al muna ila cheikhi xaqin fi lxaqiqati baariu faqum fi hawaahu wattabi li muraadihi wadaa kullama min qablu kunta tusaaniu wa kun indahu kalmayti inda mughassilin yuqallibuhu ma shaa wa huwa mutaawiu bu la yàlla dimbulee ba tenk la ba teg la ci loxoy sëriñ bu matul sëriñ na nga bàyyi lépp loo daa def ak loo daa
aadoo ba bàyyi lépp rek tegg lépp ci suuf bàyyee ko sa bopp mel ci kanamam nit néew di mel ci kanam ka koy sang fu ko neex jëmale te du jàmbat loolu xam nañ ne sàrt bu mënta ñàkk la ci tasawuf ci diggante sëriñ akub taalibeem àndin woowu mooy àndin wi mënta ñàkk ci taalibeem ànd ko sëriñam kon jaayante ànd googu ne noonu nga koy defee su boobaa jëmmi istisla baat boobu da ngaa wax ne lii ngay def nii da ngaa jaayante ne da nga ko def kon su boobaa la nga jaayante mooy da nga jaayante ne yaa ngi bàyyee sa bopp ak sëriñ bi da ngaa jaayante ci jébbulu sew-sew ba ngi ab sew-sew la maanaam da ngaa jaayante ci jébbulu maanaam da ngaa jaayante ne jébbal bàyyee nga sa bopp da ngaa jaayante ne da ngay bàyyee sa bopp ak kii ngay bëgg a àndal bàyyiliku gi ngay jaayante bàyyi tànn nga jaayante ci sa mbir yépp kon su boobaa loola bokkut ak kooku beneen xeetu jaayante la boo xam ne mooy rek waxin la ci maa ngi ubayyi'uka ala sam'i wa taa'ati fil mukrahi wal munshati wala fil makrahi wal munshat maa ngi jaayante yow mi may bëgg a àndal ci ne loo ma digal ma def ko loo ma tere ma ba ko ci lu ma neex ak lu ma naqari te bu fekkoon dañuy jëfandikoo baatu jaayante noonu lañ koy waxee kon maa ngi jaayante ak yow ci ne loo ma digal ma def ko loo ma tere ma ba ko moo xam lu ma neex la moo xam lu ma naqari la ubayyi'uka ala sam'i wa taa'ati fil makrahi wal mansha'i wal manshati fi mastata'tu kon bu fekkente ne dégg nañ ko noonu jébbalu gii ñuy wax ni mooy jaayante rek dañ koy firee dañ ko tudde ci wolof jébbalu waaye mooy lañ daa wax jaayante itam ci baatu arab ba lenn lay doon su boobaa su ko fee rek loolu dàqontiwut ak jébbalu gi ñuy wax ne ci yàlla lañ koy def ndaxte ànd gi nga ànd ak sëriñ di ko bàyyee sa bopp ci yoon yàlla ngeen di ànd kon yàlla ngay bàyyee sa bopp foofu jamono jooju noonu yàlla ngay bàyyee sa bopp waaye dangaa gëm ne jëmm ji moo dox sa diggante yàlla lu mu la digal yàllaa la ko digal lu mu la tere moo yàlla la ko tere moo tax nga bàyyee ko sa bopp kon yàlla nga bàyyee sa bopp boo ko bàyyee sa bopp moom mii su boobaa benn wuute du am ci niñ jote waxin wi ak li sëriñ bi bind ci ay waxam waaye nag mën nañu jàppit ne niñ jote wax ji as coppiku mën na cee am as coppiku mën naa am ci niñ jote wax ji mu am nuñ ko daa waxee ñu dem ba mu xaw a soppiku ñu koy waxee neneen loolu day faral di am ci lépp lu dem ba doon aada day mujj soppiku am na ci ay mbir yu bari ci biir taalibe gi lu ñuy def lu bari wala ñëpp mën di ko def te xam nañ ne lay cosaanu defin ba ak ni mu siiwee léegi bokkut ak cosaan la kon as coppiku mën na ci am waxuma ne am na ci nag waaye mën na ci am lay wax ndax dégg naa ci mag sëriñ Cumbuleen Buso moom sëñ Masamba Kanni mu wax ne ci ab kaset mu ne sëriñ bi daa wax mag ña daa jaante ne leen da ngeen di wax da ngay wax ne ku bëgg a jaayante da lay wax ne la da ngay wax ne waxal ne jébbal naa saa bopp yàlla ànd ak yow jébbal naa saa bopp yàlla ànd ak yow mu ne moom mu wax ne loolu sëriñ bi daa wax taalibe ya loolu kon buñ ko jàppee noonu dañ naan as coppiku mën na ci am na ci te it bu ñu xoolee waxin yi am na lu ñu téye ci cosaan loolu moo ñu bari dañuy wax aslamtu nafsi lañuy faral di wax nga xam ne baatu aslamtu nafsi joojee aslamtu nafsi lillahi maaka jébal naa sa bopp yàlla ànd ak yow
baatu as ndëf si ñu ngi ko téye ba léegi kon as coppiku mën na cee am donte néewuma am na ci nag waaw kon lii daal laa doon tënk ci waxin wi bu ko defee jaayante nag lu am solo la ci yoonu murid wi ndax moo ciy tax a bokk képp koo xam ne defoo ko liñ tudde jaayante mbaa jébbulu ñoo bokk lu ñuy tekki képp koo xam ne defoo ko jàpp bu yow duggagoo bokkagoo ci mbooloom taalibe Sëriñ Tuubaa yi kon lépp loo xam ne boo ko deful bokkagoo loola am na solo kon lu am solo lool la ci yoon wi mënee su ko ñàkk a def fokk nga jaayante mbaa nga jébbulu ak noo mën a waxe baat yuy tegtale lañ jublu kon am na solo ndax lu mënta ñàkk la am na solo ndax mooy kóllëre gii léegi nga fasante yàlla muy buum gi la booleeg sëriñ bu mag bi boole laa ki nga def jëwriñ ci sa digganteeg moom mooy buum googu kon sàmm buum gi ak téye ko am na solo ndax daa am yu bari yoo xam ne soo ko xasee def dalay war dafa am lu mu ëmb jaayante gi daa bari lu mu ëmb lu mu gàtt-gàtt ëmb na ñeenti yëf yoo xam ne képp ku jaayante war nga ci bàyyi xel bu jëkk bi mooy kiy jaayante mi ngi jébbal boppam yàlla mi ngi jébbal boppam yàlla di roy Seydina Ibrahim ca la yàlla waxoon ne wa man axsanu diina mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wa tabaa millata Ibrahima xanifa wa taxaza allahu Ibrahima xalila nga xam ne ki jébbalu jaayante na ne moom fas na yéenee wommatu ci ndigali yàlla yi di ko jëfe bàyyi ay tereem ka dox digganteem ak yàlla lu mu ko jotleeti ci ndigalu yàlla dana ko def lu mu ko jotleeti ci ay tereem dana ko baax kon su fa jógee su moyetee yàlla su moyetee ndigalul yàlla mbaa mu gàntoo ndigal mbaa mu ndigalul yàlla mbaa mu jëfe tereem firi na ak jaayanteem xàcc na anamu xàcc kon loolu bokk na ci li jaayante ëmb bokk na ci lim ëmb bi nga xasee jaayante kii nga def muy sa kilifa nga doxale ko sa digganteeg sëriñ bi fas nga kóllëre ci ne lum la digalati da nga ko def ci sa mbir yépp nag yooyu àdduna yu àllaax ak yooyu diine lum la tereeti da nga ko baax kon su la digalatee nga gàntu mbaa mu tereeti la nga jëf xàcc nga xeetu xàcc ñaar ndax wakun la de cheikh yi mooy ñëw foofu ka maytin wudia bayna yaday ghasili yi tantafia ñett boo jaayante mbaa nga jébbalu jaay nga sa bopp yàlla maanaam jox nga sa bopp yàlla ak sa bakkan ak sa alal jébbal nga ko yàlla ba lépp lu yàlla fu yàlla soxlaa sa jëmm mbaa mu soxla sa alal boo gàntoo joxe sa jëmm maa nga gàntoo joxe sa alal bañ la ko laajee ci turu yàlla xàcc nga ak xàcc loolu sax maanaam moomu mooy boo jaayantee joxe mu wutal sa bopp mu wutal sa alal loolu moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu mas naa dëggal maanaam moomu ci jàngum jàng aaya boobu inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata ci ne taalibe yépp bañ jaayantee lañ ba noppee moom seen bopp booba lañ noppee moom seen alal lépp jébbal nañ ko sëriñ bi mu jébbal ko yàlla kon ñettangoog ñeenteel ba jaayante dafa làmboo nangu kilifteef
ak nosu ci nosub mbooloom jullit mi ndax yàlla dafa digal jullit yépp ñuy ànd nekk benn di topp seeni kilifa ba jamono ju nekk ka yàlla jiital ci kanam mbooloom jullit ma dañoo digal ñépp ñu topp kilifa googee di jaayanteeg moom saa yu kilifa gi yeesee doon kuy door a toog mbooloom jullit mépp dañoo dem jaayanteeg kilifa googee ne ko fas ñu ne ànd ak yow ci yoonu yàlla akub liggéeyam loo ci digli daañ ko def loo ci tere daañ ko bàyyi moo tax mu bokk ci li ñu xam ci yoon wi saa yu kilifa gu yees wuutoo ka ko jiitu woon mbooloom murid mépp rawat na seen kilifa dañuy dem jaayante kilifa googu ngir ne ñoom ñëpp tënku nañ ci kilifteef ci genn kilifteef nosu ci benn nos tënku ci benn baat loolu it ci maanaay jaayante la bokk yépp tax na kon jaayante nekk loo xam ne lu am solo la kon daal loolu laa doon tënk ci tomb boobu bu ñëwee ci ndigal dafa ànd ak jaayante ndax bi ngay jaayante mbaa ngay jébbalu nee nga luñ la digal lati danga ko def kon topp ndigal nga jaayante kon fokk bu jaayante amee ndigal day dugg ndigal moom day daal di ñëw ci saa si ndigal nag mooy sàkku jëf sàkku ci nit mu def dara mbaa nga may ko mu def ko mbaa mu ba ko talabul fi'li aw as-samaahu bihi aw bi tarkihi loolu mooy al iznu charan mooy sàkku ñu jëf dara mbaa nga maye ne mënees na koo def mbaa nga maye ne mënees na koo ba ñett yi yépp ci biir isnu lay dugg kon isnu day aju ci waajib ak mandub maanaam ndigal léeg-léeg mu doon lu ñu mënta ñàkk a def loo xam ne lu mënta ñàkk lay doon léeg-léeg mu doon ko waajib wala mu nekk loo xam ne def ko day luñ sopp la moo gën bañ koo def muy mandóob su isnu ajoo ci waajib mbaa mandóob mooy moo baatu al amru ñooy dëppoo ñooy bokk lu ñu firi su al isnu wal amru mutaraadifaan lañuy doon ñaari baat dañuy doon yu bokk lu ñu firi bu fekkee daa taalluq ci waajib mbaa ci mandóob su boobaa mooy al amru su fekkee maye nag la loo xam ne sañoo ko woon buñ la ci joxu ndigal sañoo ko ñun la léegi sañ nga ko daayira Muxaddamatul Xidma bi liggéey bi ñuy def ci jumaa ji dañ leen a may ñu def ko sañu jojeekee rek ñëw ci biir jumaa ji di fi def ak dindi te kenn mayu leen loolu kon bu ñu leen ko mayee loolu isnu la dégg nga mooy loo xam ne waroo ko woon a sañ a bàyyi ñun la mën nga koo baax loolu itam ba tey ismu la dañ ne la bu noddee noddug ñaareel ci bisu àjjuma bul jaayati bul jëndati ba ñuy julli ba sëlmal buñ sëlmalee ñu ne fa iza qudiyati salaat fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah su boobaa wabtaxu min fadlillah ji loolu dañ laa may dañ la ko may mooy bu la neexee nga dem jaayi bu la neexee nga dem jënd bu la neexee nga dem liggéey bu la soob bu dagan bu la neexee nga dem sa kër nag tëdd kon loolu du luñ sàkku nga def ko dañ la ko may may nga def la kon may nga def mbaa may nga ba loolu sañ toon a ba ñun la ba ko wala loolu sañ woon a def ñu la def ko loolu ci biir isnu lay dugg su boobaa nag bu fekkee daa aju ci maye rek nga xam ne may naa la nga def nangam mbaa may naa la nga bañ a def nangam bu fekkee loolu la isnu firi
su boobaa ibaaxa la ibaaxa mooy daganal moom bu boobaa def nga ci sa coobare la aju bu la neexee def ko bu la neexee bañ koo def su ajoo ci waajib lu mënta ñàkk la bu ajoo ci manduub bu la def gaa gën bu dee ibaaxa nag bu la soobee def bu la soobee bàyyi loolu moom mooy maanaam loolu lépp isnu di firi waaye nag bu dee ci tasawuf shar'an loolu la isnu di firi waaye nag fil mafhumi suufi ci taalibe li isnuy firi mooy ne yow bi nga jaayante dangaa taxawlu dangaa war a faste say loxo ne tekk waratoo yëngal bant li fekk néewuñ la yëngalal li fekk néewuñ la yëkkati bul yëkkati li fekk néewuñ la tegal bul teg dangaa jaayante woon ci tarkul ixtiyaar mooy tànn amutoog tànn yow ci sa bopp kon isnu foofu li muy firi mooy yow sañoo def dara luñ la digalut sañoo bàyyi it luñ la digal ndax da nga koo jaayante te jaayante mooy soppi loo xam ne dafa daganoon loo xam ne amoon nga ci coobare def ak ba boo ko xasee jaayante dootu ci am coobare def rek ngay mën a def bu dee jaayante ak def la bàyyi rek ngay mën a def bu dee jaayante ak bàyyi la kon bu dee ci taalibe isnu li muy firi mooy ne da nga koo war di déglu waroo def dara te déglu woo ndigal ba noppi ba am ko boo ko amee it da nga koo war a jëfe moo tax ñu naan laa tafalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qaboli sha'ni kon loolu la ndigal di firi ci biir ak taalibe bokk teg lu muy firi ci sharia moo tënk jullit yépp ak taalibe moo tënk diggante taalibe bi ak sëriñ ba ko jiite ci yoon wi moo tax am na as xajale fan la ndigal war a jóge ndigal a ngi jóge ci yàlla mi moom jaam ñépp sàkk leen moom leen ci yàlla moom la ndigal di jóge jaar ci ku ko yàlla jaarale mooy ka mu yónni ak ku koy jottulil ka mu yónni ci ñooñu la ndigal di jóge ci yàlla ak kam ko jaarale ak kay jottulil kam ko jaarale mooy kon ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kilifa gi nga xam ne moo la jiite dox sa diggante yàlla ak yonent bi ci la jot li seen digal moo tax yàlla di wax ci alquran yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa uli lamri minkum yéen ñi gëm yàlla di leen topp ndigal yàlla yi di bàyyi tereem di topp ndigal yonent bi di bàyyi ay tereem sallallahu alayhi wa sallam di topp ndigali seeni kilifa di bàyyi seeni tere kon ci yàlla akub yonentam ak kuy jottulil yàlla akub yonentam ci la ndigal la ñuy jàppee dëgg diggi ndigal di jóge am na nag ay xeeti ndigal yu amaat yu sew sewaan yoo xam ne bu ñu ca àggee daañ ko leeral lan moo tënk ndigal maanaam lan mooy tax ndigal doon ndigal lu ñu war a jëfe tënkum ndigal bu jógee ci yàlla ak yonentam fekkee ndigal ci yàlla jóge nekk ci alxuraan baa mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci xadis tënk ba ngir nit ki man war koo jëfe mooy ki ñuy digal na ànd akum xelam nit koo xam ne ànduk xelam daa tàggu sagoom ndax daa wéradi kooka ndigal
dalu ko tegewu ci kawam na doon mag gone gu majeur agut ndigal tegeegut ci kawam na am man ca la ñuy digle ku amul kàttanu jëf la ñuy digle ndigal la tegewu ci kawam kon ndigal lu jóge ci yàlla ak yonentam sàtt ya mooy bu la fekkee nga ànd ak sam xel tey magum jëmm mu majeur te am kàttanu jëfe su boobaa ndigal la jëf rekk ca war bu ndigal la jaaree nag bu jógee ci yàlla yonent bi jaar ci keneen nag jaar ci keneen door a yegg ci yow su boobaa dana am tënkub ñetteel da cay am mooy ndigal la bu mu weddi bu mu doon lu yàlla yi tere ga bu mu doon ndigal lu yàlla digle képp ku digle lu yàlla yi tere waree su ko topp ku tere lu yàlla digle waree su ko topp kon topp ndigal ak bàyyi tere mi ngi tënku ci kaw ka lay digal ak tere mu tënk ndigalam ak tereem ci biir ndigali yàlla yi ak biir ay tereem looloo tax sëriñ bu mag bi di wax ne ca tontub laaj ba ka ko doon laaj ne ko inna al murida sadiqa ida araada al intifaa yactaqidu fi shaykhihi annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi wa bayna rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam laa yamuruhu illa bi iznin min allahi tabaraka wa taala wa iznin min rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wala yanhaahu illa bi iznin min allahi wa rasulihi amma man ya'muru min jihati nafsihi aw yanha min jihatiha fa dallun mudillun wa ilayhi ashartu bi qawli wa wajaba taatu man yakfur rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asaai diini zil kamali man laa yura minhum siwal jamaali sëriñ bi nee na ab taalib bu bëggee jariñu day gëm ne sëriñam bii moo dox digganteem ak boroomam moo koy jottali li ko yàllay digal di ko jottali li ko yàllay tere kon daa war a topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem ndax du ko digal mukk lu ko yàlla digalut du ko tere mukk lu ko yàlla terewut mu ne képp koo xam ne nag yow yaa yor sa coobarey bopp di digle ci sa xelum bopp sa bakkan di digle lu la neex léeg-léeg nga digle lu yàlla tere di tere lu la neex léeg-léeg nga tere lu yàlla digle koo xam ne moom digalam ak tere moom tënku ko ci biir ndigalu yàlla tere yàlla lu ko neex lay digle rek lu dëppook bakkanam mu digle doonte te wuute nag ndigalul yàlla lu ko neex mu tere doonte dëppoo nag ndigalul yàlla nee na kooku moom ku réer la te ku ko topp mu réeral la moo tax mu ne ki nga war a topp mooy kiy topp yàlla ak yonentam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa taata li maxluqin fi masiyatil xaaliq kenn du topp mbindeef ci mooy aji bind ci comme képp kuñ la wax ne war ngaa topp ndigalam muy waajur muy ab sëriñ muy kilifa muy mag muy képp koo xam daal am na ci yow sañ-sañu digle ak tere bu ñu la waxee toppal ndigalam na fekk ndigalam tënku ci biir ndigal yàlla yi bis bu la digalee lu la yàlla tere mbaa mu tere lu la yàlla digal su boobaa yàlla digalatu la nga topp ndigalam Sëriñ Tuubaa digalatu la nga topp ndigalul kookee bu def sëriñ nag moom ba tax ñuy wax moom du digle mukk lu yàllay tere du tere mukkit lu yàllay digle te lu mu digle itam njariñul ka muy digal moo cay ne lu mu tere lu nekkit lori ka muy tere moo cay nekk kon foofu la loolu mooy tënk ndigal am na yeneen ndigal nag yuy am mooy nit ku nekk rek ka ko yàlla booleel mu yilif ko ci anamu kilifteef
lam ko yilife sañ na ko caa digal moom it war na ko caa topp. moo tax waajur sañ a digal doomam, boroom kër sañ a digal soxnaam, mag sañ a digal ay rakam, kilifa gi jiite nit ñi ci diine sañ a digal mbooloom jullit mépp, ki jiite nit ñi itam ci taalibe gi di sëriñ bi sañ a digal taalibe yi, ka jiite mbooloom kilifteefu ka yilif nit ñi ci wàllu àdduna nga xam nit ñaar dëppoo ci ne ko kaay yi doon suñu kilifa ci àdduna ji sañ naa joxe ndigal ci àdduna joojee mu leen yilife, ka jiite nit ñi ca liggéeyukaay sañ naa joxe ndigal ci liggéey ba mu jiite. kon kenn nit ku ne lam yilife nit sañ na ko caa digal. su ko defee sàrt ba tënk da cee am benn tënk buy dolli ko ci tënk yi ñu waxoon léegi nii, ginnaaw bu mu dool amee tënk yee ñu wees da cay dolli na bokk ci lim ko sañ a digale, na bokk ci lim ko sañ a digale. ki la jiite ci liggéeykaay bi lu aju ci liggéey bi dong ca la sañ a digal, waaye demal sama kay defal ma fa nangam ak nangam loolu sañu la koo digal ndax bokkut ci lam la yilife. na dëppoo git sàtti kilifteef ga tënk sa diggante ak moom na dëppook sàtt yooya. kon ki la jiite daal ki la yilif ci mbir lay tax mu suñ laa digal mooy lam lay digal na bokk ca lam la yilife te na dëppook sàtti ya tënk kilifteef googee nga xam ñépp ca bokk dëppoo. su boobaa itam sañ la laa digal ca loola. atteb topp ndigal nag ci boo xamee ne tënk yi ca war a daje na ca mooy su boobaa dañoo war a jëfe ndigal. bu dee tere yi dañ ko war a bàyyi. su boobaa ku mooy ndigal loo xam tënk yi ñu war a yoo ko war a tënk daje na ca mooy na ndigalul yàlla, ndax yàlla waxoon ne topp leen yàllaa ko yonentam ak seeni kilifa. kon kilifa gi teg ndigalam ciw yoon te yilif la boo moyee ndigalam mooy nga ndigal yàlla, ndax yàlla ne loon toppal ndigalam. kon loolu lu ñu tënk ci boobu tomb. tombub ñetteel bi muy xidma. bu ko defee nag bu ñëwee ci ndigal moom ci taalibe ñu taxawaat ci tuuti. waxoon naa ci ne lu am solo la moom ci biir taalibe gi, ndaxte daa bokk ci li koy wéral, li wéral taalibe gi topp ndigal ak bàyyi te da cee bokk. ndax dangaa jaayante woon ne luñ la digal nga def ko, luñ la tere nga bokk. kon soo demee ñu digal la defatoo, ñu tere la bàyyeetoo, su boobaa jaayante nga defoon xàcc nga, maanaam weddi nga ko, fii nga kóllëre ga nga façon. kon taalibam daa war a topp ndigalul sëriñam di bàyyi ay tereem bu fekkee ne seet nañ mbir yëpp ba bu mu tëdd ci yoon mu war a tëdd, sëriñ ba doon kam war a doon, taalibe bi war a doon ki muy doon moom it. su boobaa moom topp ndigal ak bàyyi tere day nekk lu mënta ñàkk ci seen diggante. mbaa su boobaa ak taalibe moom day daal di dàqu, ndax bokk na ci li ma waxoon sànq ci ginnaaw tuuti, waaye bokk na ci sëriñ bi wax ne sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatu nazamtuha xawfa ixtiraar as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi haysu warat. ñeent yi tax ñu jàpp ni taalibe bi ak taalibeem dëggu na mooy buñ ko digalee day def, buñ ko teree day baax. kon nun taalibe yépp dañoo war di tënku ci ndigal, di tënku ci di ko jëf, di tënku it ci bàyyi tere. loolu mooy buum gi ñu lëkkaleeg sëriñ bi nga xam ne saa yu ñu ko dogee wala yaasu billaahi taala jote ga jeex na. yàlla na ci yàlla musal. kon loolu lañuy wax ci ndigal. ci tomb ñetteel bi tey bi ci mujj mooy xidma. xidma mooy
defal nit lu koy jariñ, defal nit ki jëf ju muy jariñoo, defal nit lu ko jariñ, defal nit ki lu ko jariñ la ñuy tuddee xidma. moo xam loolu nga koy defal laaj na la ci ak pay, moo xam laaju la ko ci, waaye ginnaaw li nga koy defal moom lu muy jariñoo la rek, lu am njariñ la, lu muy jariñ nga defal ko rek, loola moom xidma la. bu la ca laaj ak pay xidma la luxatan, bu la ko ca laajutit moom la. xidma bi ñu jublu nag tey di ko waxtaane fii ci barab bu sell bi mooy defal nit dara lu koy jariñ te yàlla tax, defal nit dara lu koy jariñ te doo ko ci laaj ak pay, waaye danga koy def rek ngir sàkku ci ngërëmul yàlla ak tuyaabay ëllëg, loolu ñu tuddee xidma. su boobaa man sa ko tuddee liggéeyal yàlla, liggéeyal yàlla, ndax mel na ni ki nga koy defal sàkkoo ci moom pay, ki ngay sàkku ci moom pay mooy yàlla, kon yàlla nga defal ndax moo la ameel pay, kon yàlla ngay defal, kon loolu mooy xidma. kon benn jëf la ci jëf yi ñetti xaaj la. jëf ju tekkiwu dara nga xam ne amul àtte, bu la neexee def ko rek, bu la neexee bàyyi ko, mooy jëfi aada yii, tëdd yi nelaw mbaa lekk mbaa naan mbaa jóg dem barab sàngam ci sa coobare, loolu jëfi aada la, amul pay, amul ay daan bu fekkente ne dugaloo ca lu ko cay def. ak lu ñu tuddee ak jaamu yàlla, jëf ji ñu tuddee jaamu yàlla mooy jëf joo xam ne amul njariñ lu teew luy dellu ci ki koy def mbaa ci keneen, lu mel ni julli gooy julli mbaa koor gooy woor, dëgg yi la tax ñu koy def, ëllëg lañ koy jot, lañ cee jariñoo, mooy payug yàlla gañ cee yaakaar moo tax ñu koy def. waaye julli ngay julli fii njariñ la ëllëg nga cay jot, koor gi njariñ la ëllëg nga cay jot, doonte am na ay mosali, ay njariñi mosali yoo ciy mos fii ci àdduna, waaye loolu taxu koo jóg, da ko tax a jóg mooy am payug ëllëg, loolu mu tudd jaamu yàlla. jëpp jëf joo xam ne amul njariñ lu teew nga xam ne dee su ko defal nit mukk mu di la fay, lépp loo xam mënoo ko defal nit mu fay la, ndax mënu koo jariñoo moom ci boppam, loolu la ñu tuddee jaamu yàlla. lépp loo xam ne mën nga koo defal nit mu fay la nag, loola boo ko defalee loolu moo tudd xidma, mooy jëfi ñetteel ji. loolu nag boo ko defee ngir jëmmi yàlla rek, loolu la ñu tuddee xidma. muy lu am solo ci lislaam, defal nit lu baax, defal jariñ nit ngir yàlla, jëriñ nit ngir yàlla lu am njariñ lu baax lool la ci lislaam, lu rëy la ci lislaam. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mbooloo mu tase mu ne ka ca gën mooy kay jóg di liggéeyal mbooloo ma di leen fajal seeni aajo. mbooloo mi daje ka taxaw ci seen yitte li mbooloo mi soxla mu koy def, di indi toogukaay ya di ko lal, di jox nit ña la ñuy teewoo, di leen doxal seen yitte, kookaa gën ca mbooloo ma, mooy sayyidul qawmi xaadimuhum. kon lépp luy tax a gën loolu am na solo. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, yàlla nee na bindee fii wala boog yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bindee fii ñooy njabootu yàlla, ki yàlla gën a bëgg ci njaboot gi nag mooy ki ëppal njariñ njaboot gi. alxalqu ayaalullah wa ahabul xalqi ila llahi anfaahum li ayaalihi. ñi yàlla bind ñépp njabootu yàlla lañu, ka ci yàlla gën a bëgg mooy ka ëppal njariñ njaboot ga. loolu it mooy xayru naasi anfaahum linnaas. kon loolu day waral bëggeelug yàlla ni muy taxa nekk ki gën, noonu lay taxa nekke it ku yàlla bëgg. ndax wallahu yuhibbu almuhsinin wala inna allaha yuhibbu almuhsinin. te ihsaan mooy ngay defal nit ki lu baax te yàlla rek tax, soxla wu mu fay la ci. kon lu am solo la ci lislaam jëpp rek, ci lislaam jëpp rek da koo bëgg.
bu dee ci yoonu sëriñ bu mag bii nag dañ cay dolli ne moom daa bokk ci li ñuy tarbiya nit ab murit bu ñu ko bëggee defar bu ñu ko bëggee tarbiya jumtukaay yi ñu jëfandikoo xidma da caa bokk. murit bi ñuy tarbiya di ko defar bëgg mu mel ni yàlla bëgg mu mel ko yonent bi sa bëgg ko sëriñ bi bëgg ko daa bokk jumtukaay yi ñu jëfandikoo dañ koy xiir ci xidma dañ koy liggéey loo luy jariñ dañ koy liggéeyloo liggéey bu am njariñ te liggéey boobee moom du ca jariñu moom du ko jariñoo moom ñeneen a koy jariñoo moom da koy muñ day bay tool ba mu sotti ñu jébbule tool ba moom mu sàkki pexe loolu daa bokk ci li ñu koy tarbiya ca daara ja jumtukaay yi ñuy defare nit xidma boobu da ci bokk. xidma daa bokk ci yoon yi ñuy jaarale nit ki ngir mu yegg ci yàlla ci yoonu murit xidma bokk na ci yi tax nit di dox ci yoo buum yi di jàpp ngir mën a yegg ci yàlla xidma da caa bokk. ni wérd mel wérd nga xam ne boo duggee ci tarixa jox la wérd ngay jëfandikoo wérd wala la wérd way def ci yow wala jihaadu nafsi ba ngay def xiif baag marwaag ñàkk nelaw gaag ñàkk jaxasoo ga la muy def ci yow nga xam ne dalay yóbbu dalay jegeel sa boroom ak njàngum alxuraan ma ngay jàng alxuraan la muy def ci yow ak ya demee noonu nga xam ne mooy jumtukaay yëm dañ daan jox taalibe yi jëm ci yàlla ngir ñu di ca jaar ngir yegg ci yàlla xidma ab jumtukaay la bu ci sëñ bi dolli di ko jox aw nit ñoom ñu di ca jaare mu taxaw ci ñoom taxawaay wird ak yemel ni moom kon moom daa bokk ci buum yi ñuy jàpp mu di la yeggale ci sa boroom ci yoonu sëriñ bi ci la bokk moom xidma ndax ci tasawuf dañuy wax ne jëf ñaar la waajib ak mandóob waajib mooy farata moom kenn du ci laaj ndigal yàlla joxe na ci ndigal ba noppi jullee gu war a joxe asaka yooyu kenn du ci joxe ndigal kenn du ko ca laaj itam nag moo war a jiitu loo xam ne nag du waajib mooy mandóob mooy jëf yu baax yii bari lool te toll ni nooy doomu aadama yi te jëf ju baax ju ci nekk mën laa yeggale ci yàlla jëf yu baax yooyee ca la sëriñ bi tànnal jenn jëf taalibe bi digal ko mu takkook moom mu di ko yeggale ci yàlla sëriñ bi nag moom nee na jëf yu baax yooyu ñuy tànnal nit ki jëm ci yàlla ji ca gën mooy ju jariñ doomu aadama ji ca gën mooy ju jariñ doomu aadama wa afdalul amali ma taaddadat lahu fawaidu ka ilmin qad sabat an jahli si jahlin wa qubhin yadfau wa kulli ma li si rashadi yanfau nee na jëf yu baax yi nit ki coobare woo di ci sàkku ngërëmu yàlla ginnaaw farata yi la ca gën mooy jëf ju amal njariñ nit puisque boo tëjoo di julli maa ngi wérd yow mi koy def lay jariñ waaye boo génnee ci mbooloo mi fekk ko am yitte nga liggéeyal ko ba liggéeyam yitteem faju su boobaa am nga ñaari njariñ am na mooy jariñ nga doomu aadama ji ba noppi am nga tuyaabay ëllëg tuyaaba ñu nit woon sàkku ca julli ga ak wérd wa am nga ko waaye doomu aadama jariñu ci sa jëf te ba nga tëjoo di wérd maa nga julli moom jariñu toon ci sa julli ga maa sa wérd wa mu ne kon jëf ji nga xam mën nga cee jariñ nit jariñu ci yow ci sa bopp moo gën ji ngay jariñoo yow kenn te xidma mooy ji lay jariñ yow ci sa bopp ndax da nga ci am ngërëmul yàlla ak payam waaye da nga ci jariñ doomu aadama ji koy jariñoo moo tax ñu boole ko ci ëpp solo ci nit di jaar ngir mën a yàgg ci yàlla kon loolu tax na mu nekk lu am solo bu ko defee nag ñi ñu koy defal bokk na ci li muy soloom itam
mooy bu ñëwee ci ñi ñuy liggéeyal mooy jullit yépp képp kuy jullit rek yow miy taalibe bi mbaa jullit bi bëgg nañ nga liggéeyal sa mbokkum jullit ca la nga ko mën a nga jariñ sa mbokkum jullit ca la nga ko mën a jariñe ak ku mën a doon mooy xidmatul muslimin loolu yaatu la loolu sëriñ bi wax ne faxdimhumoo turan ginnaaw ba waxee ne wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraat fawqa naari wa kaabadal waral jawa wal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musri'in bi an yuqaala lahum dul janna bi gayri mihnatin wa gayri fitna mu ne bu yowmal qiyaame bañ gàcc siraat ci kaw sawara ba ñépp jàq dana am kuy woot ne ana ñi daal liggéeyal jullit ñi ku ca bokk rek da nga wuyu su boobaa bu ñu wuyoo ñoom ñépp ñu leen yéen dem leen ngeen tàbbi àjjana du ngeen am coono du ngeen am jafe-jafe mu ne kon boog faxdimhumoo turran li wajhillaahi faqat bila mannin wala istibaahi kon mu ne yow taalib bi liggéeyalal jullit yépp amul kéekaa amul xaj ak seel te jëm yàlla rek tax te koo xas defal lu baax bul ko ñax bul ko baax bul def ba yàlla nga ba yàgg nga ba bul def ba noppit di ca tegaat ay santaas ak i wax kon loolu mooy bu dee ñi ñuy liggéeyal jullit yépp manes na leen a xidmaal waaye mbooloo moo nekkalit mbooloo moo xam ne ab jotaay boole na leen ba barab boole leen sëriñ bi joxal na ndigal ne liggéeyalal ñu mbooloo moomee wa haysuma saaxabta qawman fi safar fa kun mu'inahum ala kulli watar waxdimhumu wara rawaxilahumu wa xaadina imtiatahum baadahumu saa yoo àndee ku aw nit ci biir ab tukki na nga nekk seeni surga di leen nàbbal seeni bagage di leen toppatool seeni waruwaay di leen doxal seeni yitte lépp lu ñu soxla woon na nga leen ko defal boo loolu kon na nga liggéeyal képp koo bokkal jotaay ci tukki mbaa lu dul ab tukki nit ñu baax ñi di boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi tam nee na nga leen boole ci ña ngay jiital ci liggéey wa zur xiyaaral ulama wa saalihin waxdimhumoo lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhum abada kun za tabarukin fa tasdaadal huda nee na nga ziyaare tànnee fi boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi te di leen liggéeyal ngir yàlla tey sàkku seeni ñaan tey barkeelu ci ñoom boo ko defee da nga yokk ak jub kon loolu it liggéeyal nit ñu baax ñi ñépp ak fu nit baaxe ak lu leen mën a boole ak lu leen boolewut itam képp kuy ku baax rek soo ko mënee liggéeyal nga liggéeyal ko ngir yàlla loolu it bokk na ci lim santaane waaye nag liggéey bi nga xam ne moo ñu gën a ñor te moo gën a yitteel jotaay bii mooy liggéeyal sëriñ bi sëriñ bu mag bi nga xam ne moom mooy sunu yaakaar liggéeyal ko bu dee loolu moom dafa nekk lu mënta ñàkk ci taalibe ba mu jaayantee rek ba ne joxe na boppam ki joxe boppam kon su boobaa moomatul boppam kon war naa nekk ci loxoy ki mu jox boppam di ko liggéeyal lépp lu mu soxla kon ci biir li nga jaayante la bokk ci biir li nga jaayante liggéeyal sëñ bi ci nga ko boole bi nga jaayante rek jaayante nga ne da nga liggéeyal sëñ bi saa yu ko ittewoo moo tax moom ci biir jaayante bi muy tudd ci diggante bi yonent bi da ci tudd liggéey boobu ndax ci la dugg te soññee na ci ñu di ko liggéeyal nag boppam taxul waaye suñu njariñ xafistu ma siina ani dafatiri
fala takun an xidmati bi fatiri maa xam-xam bi nekkul ci téere yi ci àdduna xam-xam bi ci nekkul nga xam ne ma nga nekk ci lawxul mahfuz maa ko xam kon bul tàyyi ci di ma liggéeyal mu bégal ñi koy liggéeyal fa kullu man ahabbani aw maala ilayya farsuqun aw maala wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara mu ne képp koo xam ne liggéeyal na ma mbaa mu ziyaara ma yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ko te jéggal ko ay bàkkaaram mu ne inna allazina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati ñi farlu ci dima liggéeyal seen kër yaa ngi ca digg àjjana am na ñuy kër yu sotti ca digg àjjana ne barakatun bi nayli xayri ni'ma tunsil muridina ana al xidma nee na képp ku sax ci dima liggéeyal dana am barke boo xam ne bis bu ko yàlla joxe mu fàtte coono ba mu doon def ci liggéeyal ma ak yeneen mu wax ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahuma bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati waaw mooy nit yàlla yu mag yaa mag a mag ña nga xam ne ña wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf di ay jawriñam doon ko ci zaahir ak baatin nee na ñooñee te moom kenn la ci ñi gën a ràññiku te ñooñu gën caa kawe nee na ñooñee liggéeyal leen ak bëgg leen ak jox leen hadiya loola day yëkkati loolu day tax a texe su defee liggéeyal sëriñ bi daa bokk ci liy dëggal taalibe bi nga xam taalibe bi nga xam ne nee na ci sëriñ bi la jokku sëriñ bi la yaakaar ba noppi mën naa jël wérd maaxuus bi sëriñ bi wérdu sëriñ mën na koo jël di ko jëfandikoo mën naa jël xasida yi di ko jàng mën naa am ndigal ci sëriñ bi ci jàng alquran mbaa jëfandikoo aw tur zikar waaye nag liggéeyal ko moom du ko def ma ngay jàngi xasida mbaa ma ngay jàng alquran mbaa ma ngay jëfandikoo wérdu sëriñ bi mbaa ma ngay yor tur wu ko xam ne sëriñ bee ko jox ndigal ci mu koy jëfandikoo waaye nag liggéeyal sëriñ bi moom defal sëriñ bi lu koy jariñ lu amal njariñ sëriñ bi moom ci àdduna ji du ko def kookee sëriñ bi nee na ak taalibeem dese naa dëggu al mutaalliquna biya ala arbaati aqsaam mutaalliquna biya bil ibadati wal xidmati yadxuluuna jannata bi gayri xisaab nee na ñi wax ne ci man lañ aju ñeenti xaaj lañ ñu ko wax di def lu ko firndeel ci jaamu yàlla yor sama wird mbaa ñu jàng samay xasida mbaa ñu jàng alxuraan ci sama ndigal mbaa ñu zikkar ci sama ndigal wala yu mel noonu mooy ata'alluqu bil ibaada waaye nag duñ ma fassal xànc ak moroom ma waaw ñu ngay def loole waaw ci sama ndigal waaye boole ko di ma liggéeyal nga xam ne li ma leen digal ci xeeti jaamu yàlla ci ay wird ak jàng alxuraan jàng xasida ak zikkar ña ngi koy def kon aju nañ ci man ci ndigali jaamu yàlla yi aju nañ ci man itam ci di ma defal la ma yittewoo ku ma koy defal ci liggéey bu may fajal samay aajo di samay soxlay bopp ñang ma koy defal nee na ñooñee moom bu ëllëgee dañuy tàbbi àjjana te kenn du leen xisaab fii ci àdduna duñu am coono àdduna duñu am bopp àllaaxira kon ñooñu nangul na leen nangu bu mat sëkk ndax boole nañ taalluq bil ibaada ak bil xidma mu ne ak ñoo xam ne nee nañ ci mën nañ aju duñ jëfandikoo xeeti ndigal yi aju ci jaamu yàlla gi
ay wird ki jàngi alxuraan ak xasida yaag ya ca ajoog wird yaag yépp duñ ko jëfandikoo waaye nag farlu nañ lool ci di ma liggéeyal ñooña dañ dem àjjana waaye mën nañoo am as coono mën nañ ko am fii ci àdduna yadxul jannata bi xisaabin fi dunya mutaaliqun bi bil xidmati duna al ibada yadxuluna al jannata bi xisaabin fi dunya wa mutaaliquna bi bil ibadati duna al xidma ak ñoo xam ne ci man lañ aju ña ngay wérd ña ngay jàng xasida ña ngay jàng alxuraan ña ngay zikkar ña ngay def lekk la ña ngay julli ña ngay woor waaye nag duñ ma fasal xànc ak moroom ma nag lenn lu sama yitte duñ ca taxaw nee na ñooña ala kazibin xafi lañ wax dëgg nee nañ lañ wax daal wérul waaye ñàkk wér ga nag daa desee leer ala kasibin xafi mooy wax yu dëgguwul te ñàkk dëggu ga leerut ndax ku ci bëggoon jeneen jëmm da nga liggéeyal kooka ku bëgg nit moom dab bànnee xam ca la mu bëgg ci di ko defal ci jéem a xam la mu bëgg nga di ko defal kon ku ko deful sëriñ bi rek kon sa aju ci moom sa jox ko sa bopp ak sa xol des na mu nekk ak mu taalixoona bi la ibadati wala xidma mu ne faala awdahil kasib ñoom li ñu wax wérul te ñàkk wér ga leer nañu nga gis ne ñaari njëkk ñi rek ñi nga xam ne xidma ànd na ca rek la dëggal seenu aju dëggal gu wér waaye ñaar ñu mujj ñi kenn ki am na lu mu ca dugal waaye kiis moom dàq na ko dàq gu mat sëkk dégg nga kon loolu day wane ne xidma liggéeyal sëriñ bi bokk na ci liy tegtale dëggug taalibeek nit ki li fekk nit ki farluwut ci liggéeyal sëriñ bi ak taalibeem dëggug taalibeem des na kon loolu am solo la liggéeyal ko nag ñaari xaaj la wax naa ne liggéeyal nit mooy nga defal ko lu koy jariñ fii ci àdduna mooy nga defal ko lu koy jariñ rek daal ñu ko tënkee defal ko lu koy jariñ rek loolu mooy liggéeyal nit xam nga yàlla moom du jariñu du loru nit mooy jariñu ak a loru kon nit ki boo ko defee lu koy jariñ kon liggéeyal nga ko kon liggéeyal nit mooy nga defal ko lu koy amal njariñ kon liggéeyal sëriñ bi ñaari xaaj la defal ko lu koy jariñ fii ci àdduna mooy di ko sottalal lu mu bëggoon mu sotti di ko defal lu mu bëggoon ku ko defal di ko yéwénalal luy yéwénal mbiram nga xam ne loola day tax ay naalam ci àdduna sotti bu ay naalam ci àdduna sottee loolee bokk na ci lay gën a yëkkati mbiram ëllëg ak liggéeyal ko ci loo xam ne ci àllaaxira la koy jariñ defal ko lu koy jariñ ëllëg waaye du ko jariñ fii lu koy jariñ ëllëg waaye du ko jariñ fii ak lu koy jariñ fii ak fee ñaari liggéey yooyu ñoo am liggéeyal ko lu koy jariñ fii ak fañ jëm ak li koy liggéeyal ko lu koy jariñ fañ jëm rek liggéeyal ko lu koy jariñ fañ jëm rek mooy nga jox ko tuyaaba jàng alxuraan jox ko àddiya jàngal ko jàng xasidaam yi mu taalif julli mbaa nga woor mbaa loo mën a def ci lu baax jox ko àddiya yool ba aj maa ko jox ko àddiya jox ko yool ba yooyu mooy loolu dana ko jariñ ëllëg
ndax dana yokk ay tuyaabaam te daana deflu yooyu itam daana ko deflu am daana jàngalu alxuraan am na ñu feetoon jàngal alxuraan rek am bis bu dégg bëccëg moom lañu koy jàngal kenn du ko doya dal xasidaam yi mu bind jàng ko kenn du ko doya dal loolu lépp boo koy def yaa ngi koy yokkal tuyaaba yi ëllëgam waaye tuyaaba nag moom lim ci yor moom mënee su ko xiyaas naar ba newoon na laakin dafa wax ne wa rusul law lam yakun bil mustafa xutimat la qultu anta rasulun wajhuhu tariqu lakin lahu xasanatun hunna law qusimat yawmal jawaab bayna ahlil kufri maxtaraqat lim am ci tuyaaba joo xam ne am na ko ba noppi moom ju mu liggéey ba am ko mu denc mu ne ëllëg lam ca am moom waxuma la jullit yi waxuma la taalibe yi jëlle na boppam waaye yéefar yi ci àdduna yépp ba àdduna sosoo ba tey bu ñu leen ko séddale woon ñoom ñëpp dem àjjana tuyaaba ju mu am ba noppi laa wax de kon googu wet mooy loolu bu dee nag liggéeyal ko ci lu ko jariñ fii ci àdduna mooy lépp li nga xam ne ay yéeneem loon ci àdduna ji te mooy yoonam wi daa bëggoon mu daj kapp àdduna jépp wuy si ko ci woote bi muy wootal yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ahla barri moo jooli bari bari saqaay kon jottalil ko yoonam wi ba ñépp jot ci dugg ci biir liggéey bu ko ñor la ku ko ci taxawal mu jël liggéeyam bii mu liggéey muy mbindam mi mu bind di ay taalif saytul ko ba doomu aadama yépp jot ci jullit yi ci àdduna sépp ak ñi dul jullit sax te mën a jàng ñu mën cee jot ku nekk mën caa jot ci anam ga nga ko mën a jariñoo ba mën a jariñu ci moom loolu liggéey bu ko ñor la dëkkam bii mu sanc ñaan yàlla ni mu bëgg mu mel ko ci mu dafa fawse ni dox ci luy tax mu mel noonee ku ca def dara yaa ngi koy liggéey bu ko ñor ñépp ñi nga xam ne ci àdduna ji bu fi nekkoon moo leen taxawul boppam ci njaboot ak i bokk ku leen taxawu yaa ngi koy liggéeyal képp ku ko yaakaar di taalibeem itam ku taxawu taalibe boobee ba dundam yéwén diineem yéwén yaa ngi koy liggéeyal ku ko taxawal ci diine ji jàngalal ko taalibeem yi alxuraan jàngalal leen ko xam-xam yar leen faj leen dundal leen jàppandal seen dund yaa ngi koy liggéeyal liggéey boobu nag moom ñor na ko te dina ko jariñ tey ak ëllëg ndax suñu ëblaat moom lay daaneele nag neewoon na gor yu njëkkee ku leen mësa teral dañuy nekk sa bis ngir jox la seen bakkan la gor yooyee ña daan defal gor ya lu tax ñu joxe seen bakkan nag taalibe yépp sëriñ bi defal na leen lu kawe loola te benn bis la am mu yawmal qiyaam mooy bisam lam bëgg ku ko ci jàppale bu keroogee mooy bu ñuy woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ñëw wax saxaaba yi ne seen mbir leer na maa ngi yéen a àndoon yéen yonent yi ma jiitu woon Alxuraan wax na ma seen mbir yéen nag ñi ma wuutu woon ci sama xeet bi sama ginnaaw di borom jamono yi laa bëgg kenn ku nekk ñëw fii ñu natt àndaaram kuñ natt àndaaram mu fees ñu kañ ko kuñ ko natt mu manqué ñu tànc ko dafa bëgg bu keroog bu ñuy woote ba agsi ci turam balaa jóg moom ay nitam di jóg di natti àndaar yuy fees ba ñëppi laaj na waa ana ki nga xam ne bu ñu ko tuddee ba léegi moom jógagut ay nitam rek ay jóg su boobaa yonent bi tontu daal jógal boppam ni kooka mooy di tàmbali di tagg sëriñ bi ni mu ko daa taggee moom fii ci àdduna mu ne ku ko tax a am loolee yaa ko féete fenn loolee nag tax ko am mooy nga yaatalal ko mbooloo mi jube ci moom
mbooloo mi jubee ci moom. bu ëllëgee yonent bu nekk yàlla dina ko naan jógal yaag nga wane sa liggéey mu jóg mbooloo ma ko gëm ñëpp topp ko léeg-léeg nit jóg juróomi ca koy topp léeg-léeg nit jóg daanaka kenn du ko topp léeg-léeg jóg mbooloo topp ko léegi sëñ bi daa bëgg na suba su jógee mbooloo ma koy topp kenn du xam na muy toll ci bariwaay kon nag képp ku dox ci luy baril mbooloo moomee di dox ci lu tax qualité bu mbooloo ma am solo yaa koy liggéeyal kon loolu yaakaar naa mooy anamu liggéey gi ëpp solo ci liggéeyal li ko war a liggéeyal kon nañ ci farlu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ bi waxtaan wi am na solo lool yaakaar naa xol yi tooy na ci loolu mu mujje tomb yi mu doon jottalee leer na naññ dafa mel ne dégg yi ñu ko daan déggee mat naa jubbanti muy almubaaya ak al izn ak al xidma dafa mel ne li sëriñ bi mujjee ci la ñuy wax rek mooy dañoo war a góorgóorlu ci liggéeyal Cheikhul Khadim bu ñu ko defee day dinañ jariñu àdduna si ñu nekk jariñu alaxira comme lépp leer na ci mbokk yi ko doon déglu yaakaar naa jëratut ñu ci commentaire wala ñu ci wax benn kàddu kon dañuy ginnaaw waxtu wi jot na dañuy xamle ne suba ak jàmm incha allah dinañ waxtaane tomb bu ñuy wax dawru shabab fi l muhafadati ala turasil aslaf muy li nga xam ne mooy rolu ñi nga xam ne ñoo wuutu mag ñi ci li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon ki ko war a def mooy Serigne Abo Mbacké Bachirou Mor mu mel ne ahamiyatul muhafada ala al huwiya diiniya wa thaqafiya moo nekk barabam waaye sëñ bi ko waroon a def dafa am ngànt moo tax ñu weccee ko ba thème boobu incha allah moom la ñuy jotali ko suba sëñ Abo Mbacké moo koy def muy dawru shabab fi l muhafada ala turrasil aslaf wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin